بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ñaareelu xaaj bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu tëje woon muqaddima bi di njariñi wax ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. الشيخ عبد الوهاب الشعراني رضي الله عنه وخنا تيرم بني وخ لواقح الأنوار القدسية في بيان العهود المحمدية mais الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم bokk na ci jëf yi gën a barkeel, bokk na ci jëf yi gën, bokk na ci jëf yi ëpp njariñ addina ak alaxira. nee na moom Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani radiyallahu anhu الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم moo gënal suñu borom ci jëf yi. شيخنا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم وخنا في مسالك الجنان في جمع ما فرقه الديمان. أما صلاتنا على النبي محمد خير بني لؤي فهي أجل ما تمسك به بعد أداء الفرض فلتنتبه. من الجناب والدفع فرتين muy li nga xam ne boo ko deful yàlla mbugal la, muy julli waxtu juróom, woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj màkk ci kim jàppandi, laneen loo mën a def di ca sàkku ngërëmal yàlla ak lu ko neex, salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam moo ko gën. lii firndeel waxi cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam lii mooy li cheikhuna al imam ash-Sha'rani wax ci lawaqihul anwaar ba tey ne yow mi bëgg fóot say bàkkaar laabal sa xol duy koo ki leer, yow mi bëgg sellal say jëf am yool bu kenn mënta natt, yow mi bëgg yàlla yëkkati say daraja, yow mi bëgg yàlla fegal la lori tey ak ëllëg, yow mi bëgg mucc ci njàqarey àddina ak alaaxira, yow mi bëgg a root ca dexug yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañu tudde alxawd almawrud muy inna a'taynaaka alkawsar, dex gi nga xam ne ku ca naan dootoo mar, ku ca sangu dootoo tilim. yow mi bëgg a mucc ca mar wan mbindeef yi di nekkee bés pénc ba nga xam ne bu dee doon amaat da nga gis ku dee aku mar. mu ne yow mi bëgg a seelu ca keru arash yawmal qiyaam bu ñu xëccee jant bi ba yuur yi di xeb-xebi am ñuy lab ca seenu ñaq. mu ne yow mi bëgg say jëf yu baax wat ëllëg bu ñu tegee balance yi bay peese jëf yi. yow mi bëgg booy jéggi siraat mel ne melax. yow mi bëgg sa yaram xaraamal sawara. yow mi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seedale ëllëg yawm alqiyaam. yow mi bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ramm la ëllëg. yow mi bëgg kenn du la gën a yey ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg. mu ne yow mi bëgg sa bàmmeel leer booy dekki di dox jëm ca barab ba mbindeefee di daje ànd ak leer, booy jéggi siraat ànd ak leer. yow mi bëgg gis sa barab ci aljana bala ngaa génn àdduna. yow mi fa bëgg am maqaama yu kawe ak xawrul ayni yu takku. yow mi bëgg am yoolu fekk woon ñaar fukki xare lislaam. yow mi bëgg jege yàlla subhanahu wa taala ak bu yónnente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. yow mi bëgg gis yónnente bi sallallahu taala wa sallam ci gént wala sax jëhran. yow mi bëgg ci gàttal yàlla gërëm la yërëm la te du la mere ba faw. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na ñu yépp bu ko bëggee
na nga saxoo salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam te di ko bare fa toll al imam ash-Sha'rani nee na ba tey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day faji aajo day dàqub ñàkk di barkeel alal di ko laabal di ko sellal day jariñ sa doom yow mi koy def di jariñ koo yéene yool bi muy dund wala mu génn àdduna nee na day tax képp ku gëm yàlla bëgg la ku la bañ nee na xamal ne am naafiq la mu ne dalay dimbale ci say ñoom njëriñu salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn mënta wax lépp yii ñu tudd yenn rekk la ci kon li Cheikhuna al-Xadim wax ne bu ginnaaw boo joxee farata yi muy li la suñ boroom digal nga def ko nee na lenn loo mën a jàpp di ci sàkk ngërëmal yàlla salaatu ala nabi moo ko gën wax jooju rekk doyoon na ci mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko saw yoon ngir àgg ci yàlla def ko saw fas ngir dawal ba dugg àjjana waaye bi ëpp solo ci njëriñu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te moom rekk waroon a tax ñuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli gi yàlla subhanahu wa taala di julli ci yow ak malaayika yi ak yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ak booleen yónnente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain